Malik Baye Mbaye Donne Mbaye Dafa Demon Casamance Di Way Serigne Babacar Muneko Mbaye Nari Nena Nu Manu Fute Nena Nu Gongo Wolof Ni Mbaye Danga Jolay Jogi Fele Di Kas Nan Baye Mbaye Donne Mbaye Lutax Nga Ñew Suñu Dëkk Te Waxo Ñun Jolay Luñu Wax Baye Mbaye Donde Da Di Ne Ciol Ciol Amna Man Maangi Fi Ci Casamance Serigne Babacar Se Nga Tiwa Wan Lan Lay Def xolal xam nga lan moy solution ba serigne babacar se nga brancher baye baye donde mu nga nan ci diggu jolay kililing kala la ko dem baye acha ka cha kala ko dem baye kililing kala la ko dem baye ka cha kala ko dem baye sangala ngo wi sankana kula kinga folidan sedele